Hello guys, how are you today? Welcome again to Apprendre des langues en Wolof. Today we are going to learn how to say days in English. ñi ngi leen nuyu baax a baax di leen dalal jàmm ci seen njàngum anglais. tey li ñu andil tey bind bu leen andil ci làkk anglais mooy naka la ñuy waxe bés yi ci anglais, donc loolu la leen bëgg a andil tey. Okay, are you ready? Let's get started. léegi dañ leen njëkk a jox quelques vocabulaire bala ñoo commencer. ok, day moom mooy bés. week moom mooy semaine, maanaam ayu bés. today moom mooy tey. tomorrow moom mooy suba. yesterday mooy démb. ok, weekdays bu ñu ko waxee moom mooy jour yi ñu liggéey yëpp ba mu des samedi ak dimanche. weekdays. beneen bi mooy weekend mooy fin de semaine wala weekend comme ni nga ko xamee. ok, ñu commencé ci bés yi. bi ci jiitu mooy Monday moom mooy altine. Tuesday mooy talaata. Wednesday mooy àllarba. bu loo xay Wednesday bi am na dee mais dee bi duñ ko liiraale. ok, Wednesday. Thursday mooy alxamis. Friday mooy aljuma. Saturday moom mooy gaawu, maanaam samedi. Sunday mooy dibéer, maanaam dimanche. ok, donc ñu jaaraat ci Monday. Tuesday. Wednesday. Thursday. Friday. Saturday. Sunday. ok, donc loolu la. ok, léegi dañ leen jox boo bëggee wax laaj ci anglais la tay la nag yooyu comme nga bëgg koo xam ni ñu koy waxee. ok, li ngay wax mooy bu njëkk mooy what day is today. tay la lan. mën naa la tontu ne la it's Friday. tay la lan nga ne ko ajjuma, maanaam tay la ajjuma. ok, bi topp mooy what day is tomorrow. suba la lan. suba la ban bés. man nga tontu it's Wednesday. suba la àllarba. ok, bi topp mooy what day was yesterday. boo na xal was yi verbe to be la, auxiliaire to be ñu ko conjugué au passé. was. what day was yesterday. démb la woon lan. moo tontu la ne it was Monday. démb de altine la woon. ok, kon loolu la andiloon tey. di leen jox dig daje ba beneen yoon. di leen fàttali ngeen abonné seen chaîne YouTube bi bu ko defee du ngeen tardé benn leçon. Okay guys, thanks for watching. See you next time inshallah.
Hello guys. أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال املأ الأرواح حبا أبيضا